gën a gaaw ci bunti yàlla yi. sunu borom digle na ko ci alxuraan ba tey fadkuru alaa allahi laallakum tuflixuun yaa bani israila adkuru nicmatiya allati anamtu alaykum ñu wax ne wa amma bi nicmati rabbika fa xaddis ci aay yu bare bare yoo xam day digle ak cant. kon sant bala ñoo xam lan mooy dëgg-dëgg ak sant dañuy njëkk a xam ne mooy li ëpp solo mën nañ ne ci jaam ñi nga xam ne dañuy dox jëm ci yàlla. sant mooy waruwaayu murid saadix waruwaayam wi gën a gaaw mooy sant nekk ab santkat ndax sant mooy jur ak cofeel ndax sant bala koo nit kee man daa yëg xéewal yi nga xam ne daa daje fi moom te bari te mënu koo wàññi muy xéewal yu bare bari wa in ta'uddu ni'matallahi laa tuxsuuha te xéewal yooyu boo ko yëgee rek moo lay jural cofeel gu goo xam ni du amub dayoo ci sunu borom tabaaraka wa taala. te murit dëgg ab tàmbalib doxam mooy bëgg yàlla cele foofu lay déparé bëgg mooy waruwaay nag ba nga xam ne moo koy tuxal ca jaaruwaay ya ba yóbbu ko ci àgguwaay te bëgg moom mënta am te nit ki nekkul ab santkat. moo tax kenn ci nit yàlla yi bi mu koy melal moom cant di ko firi dafa xam ne mooy uquuful qalbi ala mahabbatil mun'imi wa dawaamul jawaarixi ala taatihi wa jarayaanul lisaani bi dikrihi wa thanaayi alayhi. mooy sant ci dëgg sant moom xol a koy def waaye cër yi duñ ci génn waaye làmmiñ wit du ci génn. sant nit ki da koy def ci làmmiñam ak ci cëram ak ci xolam ñetti xeeti sant yooyu benn bokk ci waaye cant googu nag li muy jur mooy cofeeluk suñu borom mooy bëgg yàlla te bëgg nag mooy waruwaay wi nga xam ne nag moo gën a gaaw ci waruwaay yépp ndax mooy tax ngay jëf te doo ca séentu ak pay doo bëgg ku ko xam doo bëgg ku la sant doo seet sax ba xam am nga wéttalam déet la ngay def it maanaam loo def xeeb ko loolu bëgg ko mën a def bëgg mooy tax ngay jëf-jëf joo xam ni maanaam yow loo def rek lu mu rëy da nga koy xeeb sab dox lu mu gaaw nga dox nga xeeb dox bi ndax ka nga bëgg kooka dara du la ca du la nga ca bëgg dëgg doo ko ci mën a gaaw am cofeel googu nag ngir mu judd sawkat moom dafa wax ne mooy xol boo xam ne day bëgg ci yàlla ci gis gi muy gis xéewal yi ci wet gu ne nga xam ne lépp xéewal la ca gis bu ko defee nag cër yépp maase di jëmmal cant googu ci di dox ci ndigalul yàlla ci def ndigal ak bàyyi tere waaye xol ba nag moom di janloog al munaim mooy ki joxe xéewal yi xam nga am na ñoo xam ni xéewal yi moo leen tee nelaw am na ñoo xam ni kaas bi ak li ne ci kaas bi moom lañuy ci lañ bëgg a àgg ci lañ bëgg a jot ñu jotal leen ab kaas bañ naan ca ba mos neexiiti la ne ca kaas ba waaye am na ñoo xam ne loxo bi joxe kaas bi moo leen teen nelaw ñaar yooyu nag bokkuñu dëgg cant nag mooy xol boo xam ni day gis loxo boobee nga xam ne mooy joxe xéewal yi gis taarub loxo bi bëgg a àgg nag ci dañ kumpa mboolem jëmm joojee nga xam ne nag moom mooy dayoob mboolem taar yi ak rafet yi ak mbaax yi ak cellte gi lépp loo gis ci kaw suuf muy nurub taar moo xam da nga ko xool ci sa bët wala nga dégg ko ci say nopp wala nga làmb ko sa loxo xamal ne taar boobu du dara lu may as toq ci géejug taar gi nga xam ne nag mooy taarub suñu borom tabaaraka wa taala ba nga xam ne moo tee nelaw gaañee taar boobee nag
janloo gi xol bi janloo borom taar boobee ku sell kooke ku màgg kooke ku baax kooke borom kattan googe nga xam ne yëmul fenn mu gis ne léppi melo mi ngi daje fi moom fi mu ne sant ga dëgg-dëgg ab aarif billaahi lay doon mooy ku xam yàlla ndax day gis ne ci kaw suuf lépp fi ne bu la nit defaloon dara sax mu nga ko ciy sant loolee sant yàlla la ndax lu la waay mën a defal rek ca yàlla la bàyyi ko ndax xéewal yëpp ni ma koy misaal lu bare bari mi ngi mel ne ni ma ko daa misaalee sama mbokki taalibe yi ci kër ga gone yi dama di wax ne tey boo amoon boo juboon lu mel ne màggal gii am lu la ci war lu bari te xëy na mënewoo ko noonu am nag sa mbokk moo xam ne ma nga ca bitim réew jëkkee ko rek yónnee la enveloppe boo xam ne moom la ca ne moom mën naa jagal màggal gi bu baax a baax a baax jox ko benn waaye mu ñëw xam nga bu ñëwee moom waa ji ko indi moom da nga ko sant moom bu dee sëñ baaba ko indi da nga ko sant bu baax jërëjëf sëñ baaba dalal ko kii ko am ci moom mbégte moom da ngay sant da nga ko bég da nga bég ci moom it waaye ka ngay gën a bég ak ka ngay gën a sant mooy ka ko yónnee nag kooku moom da nga ko sant cant gu wér-wér xéewal yëpp nag noonu la demee mooy yàlla koy yónnee jaarale ko ci ay jaarwaay kon dëgg-dëggi cant foofu la tàmbalee mooy xam xéewal yi janloog moom xam fa muy jóge ak ka la koy jox sa yitte nag di jëmmal ak cant ci xéewal yooyu te mu wóor la danga ci lottu moom doo ko man ndax lépp loo nar a sante fi ne moom it xéewal la gu yees sayyidina Daawuda alayhi salaam loolu la waxoon suñu borom ne ko nan laa lay sante ndax maanaam kàddu gii may wax ne maa ngi lay sant sax loolu geneen xéewal la fi ne gooma yónnee nga xam ne bu ma la ci sante war na maa santaat xéewal googu bu ma ne waat itam maa ngi lay santaat googu ak itam geneen xéewal la ndax kàttanu mën a wax xam nga dinaay wax lu bare bari ne doomu aadama ni ko yàlla bindee fi mu ne léppam fi ne day dund ci géeju xéewal te ko fi ne wax jii ngay wax nii fi ne dara gënu koo doy waar fi ne dara gënu ko yéeme xamoo noo def ba wax di sëñ bi da ngay bëgg yëg ne bëgg ngaa wax gis ne gaajaa ngi lay dégg ngeen di communiquer waaye noo def ba wax fi ne mënoo ko expliquer xam-xam bii nga jàng nii ba denc ko sa bopp it noonu fi ne tey da ngay yëg ne jàng nga ko ba mokkal ko rek ma ngi ca bopp ba nga bëgg ko fàttaliku léeg-léeg mu ñëwaat waaye bis ngay ñëw bëgg ko fàttaliku mu réer la mër moo la xam ne yow dencoo ko fa dañ la ko faa dencal dañ la ko faa téye xéewal yi ngay jëfandikoo yëpp noonu la demee da nga koy jëfandikoo waaye yow du yaa ko moom wala yaa ko fi bàyyi kattan gii nga am fi ne da ngaa juddu amoo benn kattan ñu lay dimbali ci lépp kattan gi ñëw ndànk ba nga nekk dégg nga waxambaane nekk ci njobbaxtanul kattan googu day wàññiku ndànk ba mujj sa jëmm jii fi ne du la mën a téye nga yor ab dokk di ko sukkandikoo ngir mu mën la dolli kattan mujj na dokk bi sax du la mën a dimbali nga tëdd di xaar dee moo la xam ne kattan googu ba muy ñëw indi woo ko buy dem du la tàggu te du ceegeen yaa ko fi téye itam ni ma koy misaale nelaw moom ci la gën a leere nelaw moom guddi gi xam nga da ngay tëdd rek di wëlbatikoo ko wëlbatikoo di xaar xéewalug nelaw nes tuut nga yëg ne nekkatoo fi boo demee ba noppalu yëg ne dellusiwaat na loolu moom sëñ Pape Jibril jàngkat yi xëy na nuñ ko mën a firee waaye nii moom li muy gis nun xéewal la goo xam ne suñu borom la koy yónnee wax ji noonu la demee xam-xam bi noonu la demee kattan gi noonu la demee fi ne même booy dox équilibre bi ngay am nii fi ne duñ ci xalaat waaye lu yéemoo yéema ngi noonu fi ne bu la dara puusoon ba nga nar a daanu fi ne da ngay jëkk rek dellusiwaat fi ne te loolu xam nga nit ko di jël décision wala ngay jël dogal ci dellusiwaat maanaam ni muy anam gi muy ñëwee mooy yow maanaam doomu aadama mook écran bii sorewuñ mboolem liy feeñ ci ay kattan ak ay man-man ak ay xam-xam day feeñee ci moom waaye du ceegee ni moo ko moom wala moo ko fa denc luñ koy yónnee la suñu borom la koy yónnee xéewal yooyu nag moom janloo gi ngay janloo moom ci sa xol moo la jural ubudiya mooy tax nga yëg sa lot xam ne yow maanaam lu mën a xew rek amoo mënoo te maanaam ku lott nga fi kanam suñu borom moo tax ab sant ka dëgg-dëgg du rëy du yëg boppam ndax ubudiya da bokk ci li muy jur mooy ak ubudiya kon
loolu ci gàttal mooy ak cant. léegi nag xéewal yooyu yu baree bari la, am na ci yoo xam ni yooyu dund la ci mbiri àdduna, mooy wér gi nga am koo xam ni gën léewoo ko dara waaye ma ngi ca lari hôpital yi yor wér di koo xam ni dara neexu mënta lekk dara mënta naan. am na ñoo xam ne bu ñu tuur ndox sax dañuy dem hôpital fi ne xam nga ñu tuural leen ndox. ñoo xam ne bu ñu bëggee lekk ci raakool lay jaar, sa morom moom yi yàlla xañ ko wér yow mu jox la ko, du cee génn dalaa gën a bëgg ci moom déedéet, moom it ni mu la bëggee noonu la ko bëggee. yonent bi daana wax ne suñu borom ni mu yërëme doomu aadama moo raw ni la sa ndey yërëme, yërmaande ji la sa ndey ëmbal loolu yërëm gi la suñu borom yërëm moo ko ëpp, yërmaande suñu borom moo ko ëpp ci yow, ndax sa ndey yërmaande ji nekk ci moom suñu borom moo ko def ci moom ngir mu mën laa taxaw. ndax ab liir gis nga lim sonlee fi ne bu juddoo bu fekkoon tey du yërmaande ji ko ndeyam ëmbal maanaam bu du woon loolu da koy sànni xam nga, ndax liir daa sonlee te bari ay benk-ñenk, waaye suñu borom daa def ci moom yërmaande joo xam ni yow moom sax moo koy gënal boppam. yërmaande jooju ngir mu mën koo sàmm toppatoo ko ba mu màgg. kon xéewali foofu la tàmbali, mooy am na yoo xam ne xéewali àdduna la, ni ki jàmm ji nga am, alal ji nga xam ne moom la yàlla wërsëgale ak mboolem li la yàlla wërsëgal rek ci xeeti xéewal yi. am yoo xam ne xéewal yi diine la, lu mel ne xam-xam bi nga xam ne moom nga jot a xam ci diine ak ragal yàlla gi nga jot a am ak xam yàlla li nga jot a xam ci yàlla ak yéen demee. am yoo xam ne xéewal yoo xam ne ëllëg la jëm, mooy tuyaaba jële suñu borom di faye ëllëg ak àjjana ja ak xéewal yi nga xam ne moom lay faye foofee ak yéen demee. fi mu ne gëm gi nga gëm yàlla ànd ak Sëriñ Tuubaa loolu moom xéewal mooy xéewal gi gën a rëy ci li nga am, ndax du ceegee ni ku ko bëgg a am ko. suñu borom wax na ci alxuraan ne ngëm suñu borom moo leen maanaam xéewal la gu suñu borom di joxe, walakin allaha xabbaba ilaykumul imaana wa zayyanahu fi qulubikum. kee gëmut yàlla du ceegee ni maanaam kooka tawféex la amut, yow suñu borom defal la tawféex. walawlaa fadlullahi alaykum wa rahmatuhu ma zaka minkum min ahadin, mooy tazkiya itam yoonu tërbiya ak yoonu suubu jëm ci yàlla ak tariixa loolu it mën ngaa nekk maanaam gëm yàlla dib jullit te doo ci dugg. kon gëm yàlla dib jullit nekkub murit boole ci loolu geneen tawféex la yoo xam ni moom dara gënu koo kawe ci kaw suuf moom ci li ngay am yow. moo tax xéewal yi foofu la tàmbalee. dafa bari ay jaaruwaay nag, jaaruwaay yi mën naa doon doomu aadama mën naa doon leneen, waaye ñooña yow bàyyi xel gi ngay bàyyi xel ci sa xel ak sa xol ne ñii kat jaaruwaay lañ, waaye xéwal yi ma nga bàyyi ko fa yàlla, loolu daa bokk ci dëgg-dëgg sant. laa yashkurullaha dégg nga ni ko yonte wax man laa yashkuri naas, maanaam mënoo sant yàlla dëgg-dëgg sant sax te gisoo jaaruwaay yi mu jaar. suñu borom digal nanu ne na ngeen sant masalan seeni waajur anishkur lii wali walidayk, ndax waajur yi dafa am maanaam xéewal yu bari yu jaare ci ñoom ñëw ci yow, suñu borom jaarale ko ci yow maanaam feeñ gi nga feeñ rek ci ñoom la jaare ak yéen demee. kon ci tënk sant des na ko xaaj ñetti xaaj, mooy cantug làmmiñ moo ci gën a woyof, wax gi ngay wax alhamdulillahi rabbil alamina, wala xasiid ak sant gi ngay jàng di ko sant yàlla, wala am na nag ci cantug làmmiñ lu gën a kawe loo xam nit yàlla yi ñoom ab dog la woon ci ñoom, wird la woon ci ñoom, mooy toog nii di lim xeeti xéewal yi waaw di ko lim di wax ne man kat loolu mooy li dinaa koy misaal ci nuuru daari loolu suñ bi doon nga xam te xéewal yëpp da koy lim di wax ne defal nga ma nangam defal nga ma nangam sabartani anil xaraami qablu wa fitnatu naasi mahad wal kablu mi ngoog di wéy di wax di ko nettali maanaam lu ne mu ne defal nga ma ko ci biir dund gi ba àgg nag ne ko nag lam tansani rabbi wala ansaak, maanaam mosoo ma fàtte ba tax na man it du ma la fàtte mukk. maanaam lim gi ngay lim xeeti xéewal yi loolu mag ñi dañ ko daa def ak seen njaboot ne man day
yàlla defal na ma sutura defal na ma nangam ba ma booleeg sëriñ bi fii laa jaar di wax xéewal yi nga xam ne moom lañ kii lim googu ngay lim xéewal yi kooku wirdu la woon ci mag ñi du cee gën nañ ci jublu wane lu leen yàlla defal ak loolu waaye wirdu kii la maanaam ndax loolu day gën a yokk dégg nga sa cofeel ci jaaruwaay bii suñ borom jaarale xéewal yi muy Sëñ Tuubaa waaye day gën a yokk sa cofeel ci suñu borom itam tabaaraka wa taala kon li jiitu ci xéewal yi mooy xéewalu maanaam sant ci sa làmmiñ loolu sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam sayyiduna Abdullah ibn Umar wax na ne am na yonte bi mas naa wax bis di leen leeral xeetu cant googu ni mu amee solo ne leen ab jaama ngi ci jaam yàlla yi dafa masa di sant yàlla yi xéewal yi ko suñu borom defal muy sant ba wax ne yaa rabbi laka alhamdu kama yambagi li jalaali wajhika wa li azimi sultaanika maa ngi lay sant yow sunu borom cant goo xam ni moo yelloonteeg sa jëmm ju màgg ji xam nga jëmbi suñu borom kenn xamut ak màggaayam xam nga suñu borom mooy loo xam ni tey ci misaal amut xadd ni ko sëñ Maodo ñoom ñi di jàngalee amul foo xam ne ne fii la yem leneen tàmbalee fa amul xadd amul yemuwaay amul kii maanaam ak màggaayam kenn mënu ko xayma cant gu toll ne màggaay ak suñu borom nag loolu moom moo tax nee na bi mu waxee baat boobu malayka yi maanaam dañoo xamul lu ñuy bind ndax mbooleem chiffres yi ngay bind yëpp ëpp maanaam lii baat bi wax moo ko ëpp baat bi waa ji wax moo ko ëpp nee na malayka yi dellu suñu borom ne ko am nga jaam boo xam ne wax na wax joo xam ne nun jéem nañ koo bëgg a bind waaye mën noo fexe ba bind ko mu ne leen nag lu sama jaam bi wax ñu ne ko nee na yaa rabbi laka alhamdu kama yambagi li jalaali wajhika wa li azimi sultaanika mu ne leen nag uktubaha kama qaala abdi xatta yalqaani fa ajziyahu biha yéen léegi bind leen baat bi noonu rek bu leen jéem bind yool bi ak tuyaaba ji bu agsee fi man nag ma fay ko man te lii bi seen ngeen jàng ko ci xasida yi kama yambagi li jalaali xam nga Sëñ Tuubaa dana wax baat boo xam ne ci moom rek nga koy dégg bi qadri azamati daatika maanaam baat bu rëyee ngi noonu ndax jëmmi suñu borom ak màggaayam dafa amutub dayoo amutub yemoo kenn mënu koo xayma itam xelum doomu aadama sax ëpp na xelum doomu aadama xam nga nit yàlla yi dañ lay wax ne jëmmi ak wujud mooy li am existence ci misaal rek bu ñu ko woon fii lii mooy li al wujud léppi wujud suñu borom da ko occupé moo ko moom bayilu fa keneen dara moo tax sharik mënta am beneen yàlla mënta am nit yàlla yi loolu sax du seen waxtaan ndax xam ne loolu masalan daa mënta am moom aslan ndax keneen amu fi place lépp suñu borom a ko jotee màggaay boobu nga xam ne nag tey yi ci des yi feeñ ak nun ñi ñëpp nag ci biir wujudam googu la ñuy tàbbi waaye jëmmi wujud moom lépp wujud suñu borom moo ko loolu nag kon kenn mënta xam li sëñ bi wax bi qadri azamati daatika dëgg-dëggi màggu jëmmi suñu borom jooje te daat la wax waxut ay sifaat ak yeneen asma yi nga xam ne mooy tegtale sifaat moo tax baat ay daam baat yoo xam ni moo tax xasida Sëñ Tuubaa yi léegi da nga jàng xasida xam nga loolu nun buñ ko doon jéem a wax doo ko mën a wax ci sa xalaati bopp waaye sëñ bi tënkal la ko ci xasida ci misaal nga ñëw jàng ko foofee ne nga amee ci loo xam ni adduna ak alaxira mënoo koo xayma yow ba xam ni mu toll nga kon loolu benn la ci xeeti sant yi mooy cantuk làmmiñ am cantuk cër yi loolu la Sëñ Tuubaa dégg nga cantuk cër yi nag mooy xéewal gu ne nga delloo ko ca la tax la ko suñ borom joxe ak nam la ko joxe ak kala ko jox i'malu ala daawuda shukran daa am cant koo xam ne jëf lay doon xam nga cant du yem ci làmmiñ képp jëf lay doon jëfa cay topp mooy cër yii bu mu génn bëgguk suñ borom mboolem di suñ borom bëggit nga di ko defee nam ko bëggee loolu ci cant lay tàbbi def ndigal yi bàyyi tere yi bu dee alal jum la joxe alal jooji nga koy delloo ci bëggam bu dee kattan gi nga di ko delloo ci bëggam xam-xam bi nga koy delloo ci bëggam mboolem di la suñu borom wërsëgal lépp nga koy delloo mooy cantu
lay sa daana julli ba tànk yi ma neew yi waaye benn bi soxna Aysa dane ko ginnaaw suñu borom jéggal na la weesoog la jiitu tey xanaa doo noppal sa bopp mu ne ko afala akunu abdan shakuran dama bëgg a nekk di jaam boo xam day sant moo lay xamal ne kon jëf yi ak cant la jëf yi ak cant la jëf yi ak cant la jërëjëf am nag geneen xeetu cant goo xam nag mooy dëgg-dëgg sant moom mooy mawdoo bi xam naa mooy nag cantu xol cantu xol xam nga li fi ak jàpp nga ne yow yaa ngi jëf te mën ngaa jëf te am na looy jox yàlla yow benn jéego mu di dëgg da yëg ne maanaam moom amul kattan ci genn wet xamul mënut amut mboolem lii xew ci jëmmam it suñ borom kattanuk suñ borom ci la koy defee ak tawféexi suñ borom moo tax xol rek la murit di am murit xol mooy koo xam ne xolam képp mooy capitalam bi gën a kawe nag ci li mu am mooy xol bi nga am ak cofeel gi ci ne ak bëgg gi ci ne loolu mooy capitalub ab murit xol boobee nag dégg nga gis gi muy gis mbooleem xéewal yépp gis na xéewal gu ne mi ngi bàyyi ko ci jeexiiti tur yàlla yi nga xam ne lépp day bàyyi ko fa suñu borom janloo gi muy janloog moom loolee mooy dëgg-dëgg ak cant gis nga wa ma bikum min ni'matin fa min allah am lépp xam nga fa suñu borom lay bàyyi ko xéwal yëpp yonente bi daana wax ne ku xëy suba wax baat yi nga xam ne tey romb ngeen ko ba tey ci xasida yi mooy li mu wax ne allahumma ma asbaxa biya min nicmatin aw bi ahadin min xalqika fa minka waxdaka la sharika lak fa laka alhamdu wa laka shukru nee na loolu boo xëyee wax ko yow sant nga dëgg sant ca bis boobee nga xam ne li la war ci cant moom sa digg ak sa borom def nga ko boo gontee wax ko itam noonu kon dëgg sant mooy baat yi li muy tekki mooy ma asbaxa bi min ni'matin aw bi ahadin min xalqika fa minka waxdaka loolu waxi xol la xam nga mooy lépp lu doon xéewal ci liñ xam ak liñ xamut ci yow la bàyyi ko suñu borom tabaaraka wa taala moo tax sayyiduna Muusa alayhi salaam di wax nañ ne suñu borom da ko mayoon mu mën a wax ak moom bi muy wax ak suñu borom nag ne ko yow suñu borom aadama defal nga ko lu rëy ndax da nga koo sàkk te wax ne ci sa loxol bopp ci nga ko binde ci waxin yémoo ci loolu wal ci moom ak ruux wa nafaxtu fiihi min ruuxi sama ruuxuk bopp laa wal ci moom loolu la ko suñu borom waxee malayka yëpp mu ne leen sujjóotal leen aadama alayhi salaam xamal ko mbooleem asmaa yi defal ko wax ko yu baree bari yoo xam ne defal na ko sayyidina aadama ne ko nag li ma bëggoon a xam mooy aadama moom ndax sant na la ak num la sante suñ borom tontu ko ne ko alima anna dalika minni fa kaanat maarifatuhu bi dalika shukra xamoon na ne loolu lépp maa ko defal xam gi mu xam ne maa ko defal nag mooy cant gi nga xam ne kon xol bi foofu lay tax xol gi moom xam gi mi xam ne lépp ci yàlla lay bàyyi ko te yàlla koy dogal loolu mooy ak cantam sayyiduna Daawuda alayhi salaam wax na ne mas naa wax suñu borom ne ko loolu maa ngi ko doon wax léegi ne ko nan laa lay sante ndax xéewal yi daa bari te bu ma bëggee wax ne maa ngi lay sant alhamdulilah loolu geneen xéewal la gu dolli ko léegi nag nan laa lay sante suñu borom ne ko bi nga xamee ne xéewal yooyu yëpp ci man la bàyyi ko te xam nga ne itam lépp xéewal la te ci man la bàyyi ko nee na loolu yi al aana shakartani yaa Daawud léegi nag kon sant nga ma léegi moo tax sant kon noonu la demee nga xam ne dafa am ay maratib ay tolluwaay yu bokkut cant gi nga xam ne mooy cantuk sunu maas gu doyee di gi te seenu dox dégg nga amul solo seeni jéego maanaam amul solo seeni tànk lompañ te seeni tànk lompañ ñu tële ñooñ seenug cant moom ci xéewal yi la yem mooy xéewal yi la ñuy gis
ñoo ñet ñu jàmbaar lañ sax nag ci wet ndax am na ñoo xam ne xéewal yi dinañ ko jëfandikoo ak a gis waaye teewul dañuy wéy di jàmbat képp mooy li xew ci réew mi koo dajal jàmbat man de sëñ bi man daal taxawal naa place boo xam ne place ba sax ma ngay dox waaye nag teewul rek xam ne lépp jàmbat murid saadix nag fi muy tàmbalee mooy du day bàyyi jàmbat moom xam nga Sëñ Tuubaa da wax ne nasaxtu bi sukri shikaayatan maanaam ne dama folli jàmbat jënde ko ak cant xam nga Sëñ Tuubaa moom bu doon jàmbat am mooy kii war a gën a jàmbat koo xam ne tey dinaa ñëw sax ci biirum Sëñ Tuubaa waaye fanweeri at ak ñett ci sa dund tubaab yi téye ko ci tooñ defu leen waxu leen deful waxul fa lam yafaal walam yaquli Sëñ Mbakke bu sa doon mu waxee kam sibyatin wa dawatil xidri daaiatun bi nafi cheykhin walam yafaal walam yaquli jëmm joo xam ne tooñu la waxul deful mu saree sax aw melantaan nga jël ko nekk kilifa nag sañ ci dëkk yor ay mbooloo yoo xam ne ñëpp a ngi yor seen dëkk nga ne ko fi coppet jël ko yóbbu ko fële ci àllu Gabon bee nga xam ne moom delsi fa ni ma ko waxee léegi mbokk yi ma ne leen loolu moom delsi dem fa delsi loolu maanaam yéen wut maanaa ci xel nii amut ku fa mas a dem delsi nga sànni ko foofa tumuraanke ko jéem koo faat ba tey ñëw defut ci réew mi lu may juróom benni weer nga yóbbu ko Mauritanie moom it moo gën a doy waar lépp jànkonte yam fa jànkonte ñëw ñu nga yóbbuwaat ko fële ca Jolof ñëw nga def ko résidence surveillée fële ca Njaaréem maanaam sëñ moom dëkkam bi ko gën a doon ci dëkk yi moo doon Touba gis nga ñaan na ko ba tey ilaahi ilaa Toubaaya mooy sama Touba ga xudd nii wasalliman waaw wa xudd nii ilaa Touba lu ñaan na ko ba tey léegi ànd ak loolu lépp nag dégg nga mu ne jégal naa leen ci xol bu sedd guy waaw afawtu li wajhillaahi maa safwi kalkali loolu mi nga maa ngi fàtte fi li taxoon ma dugg foofu sax nag mi nga léegi daal cant yi kon ñetti xeeti sant la mooy sukurul awaam mooy cantu murid yi door a jóg sunu nga xam ne sunu classe gi waaye am nag cantul ak xawaas mooy ña dem ba ci digg yoon wa xej yi yenn yi xej yi nga xam ne ñoom duñ sant ci xéewali kese de maanaam murid yi ndaw yi ñoom ci xéewali képp la ñuy gis di ci sant waaye murid ya gën a dëgër nag murid saada ya nga xam ne ñu ngi ci digg yoon wa ñoom xéewal yi ak safaani xéewal yi yëpp la ñuy sant ndax dañuy gis ne lépp xéewal la fi mu ne ci misaal rek mi ngi mel ne tey nga amoon wéradi goo xam ne day yéeg ci sa yaram ñu ne la kat sa tànk bi buñ ko dëggut wéradi gi mën naa yéeg te mën a la faat xam nga loolu da ngay bëgg ñu dagg ko docteur bi lay daggal tànk bi làmmiñ wi ngay mettitloo fi ne ci nga koy sante ci nga koy sant ndax bu ko dëggut du baax xam nga kooku fi ne moom day nurul ne mettit la waaye nag xéewal la ba tey loolu mettit la waaye xéewal la murit ya ci xawaas yi nag loolu la ñuy yëg moom dañuy gis ne xéewal yi xéewal la waaye safaanub xéewalit xéewal la wa nabluukum bi charri wal xayri wa asbaga alaykum niamahu zahiratan wa batinatan loolu la ñuy rawee murit yu ndaw yooyu ndaw ñetteelu gaañe nag mooy xawaasul xawaas mooy murit yu mag yaa mag saadix yu mag yaa nga xam ne ñoom weesu nañu saadix waaye siddiq lañ siddiquuni ñoom nag dañuy seey ci biir kiy joxe xéewal yi bu duutuñu gisati maanaam xéewal ak safaanub xéewal duutuñu ko ràññeeti ñooñu nekkuñu bi maanaam mbir ndax xéewal laag neex naag naqari na loolu maanaam duñ ko sax bàyyi xel la ñuy gis mooy kenn fi ne te moom lay jëflanteel te kooko moom ab safaan sax nag du bàyyi ko ci moom lépp xéwal la moom moo tax Shibli moom ca daanukat yu mag yi la bokkoon danaa wax ne al shukru ru'yatul mun'imi la ru'yatul ni'mati kon loolu mooy ak cant fi mu ne sant ci ambiyaw yi ñaar rek lañ gis ci alxuraan suñu borom melal leen ne ay santkat lañ
mu seydina ibrahima alayhi salaam inna ibrahima kaana ummatan qaanitan lillahi xanifan wa lam yaku min al mushrikina shakiran li an'umi ne moom da doon sant ab santkat la waaye ibrahim gis nga mooy xaritub yàlla fi ne ñaareel bi mooy seydina nuux alayhi salaam nga xam ne mooy abul anbiya innahu kaana abdan shakuran ki nga xam ne moo leen ñetteel nag mooy seydina muhammad afala akunu abdan shakura seydina muhammad alayhi salaatu wasalaam xam nga am na lu mu jàngale ñëpp bokk ci waaye am na loo xam ne da ko jagleel ñennati saxaaba ku mel ne seydina muaaz ibnu jabal mas na koo xam ne ko yaa muaaz inni uhibbuka baat bu am solo ci muaaz mooy muaaz de yow dama laa bëgg ne ko nag moo tax maa ngi lay dénk saa yoo jullee ba noppi na nga wax ne allahumma a'inni ala dikrika wa shukrika wa xusni ibadatika suñu borom nag ma dimbali ba ma mën lay tudd waxtu wu ne di la sant waxtu wu ne di la jaamu gu sell te rafet te dëppoog maanaam sa jëmm ji kon loolu ci gàttal mooy dëgg-dëggi ak sant bëggoon na maa taxaw ci xéewal yi waaye xam naa loolu bismillah waaw da ngay defar bismillah waaw bëgg waa xéewal yi waaye xam naa loolu moom du maanaam mën nañoo taxaw ci mën nañoo yem ci loolu yaakaar naa ci wàllu cant waaw xéewal yi nag murit bu ne xam nga murit mooy koo xam ni yàlla képp mooy yitteem loolu la Sëñ Tuubaa murit da ngay doonub jullit ba noppi doog a ñëw nekk murit da ngay doonub jullit di jullee ka woor aka natt asaka ak yooyu loolu mooy muslim nga duggagoo fi ne ci mu'min qaalat al arabu amanna qul lam tu'minu walakin qulu aslamna mooy muslim nga waaye doonagoo mu'min mooy sa xol gëmagul dëggi gëm boo demee ba sa xol nag gëm dëggi ngëm mu'min nga waaye doonagoo muhsin boo doonee mu'min nag ginnaaw ba nag fa la murit tàmbalee mooy nga sóobu nag dox wuti maqaamul ihsaan an taabudallaha ka annaka taraahu fa in lam takun taraahu fa innahu yaraak kon murit maanaam du lu woyof du lu tuuti du lu am maanaam fi ne muslim bi nga xam ne tey mooy xale bi nga xam daa juddu baayam ak ndeyam di jullit mu fekk ñuy julli muy julli ñuy woor muy woor waaye yooyu daanaka aggul ci xol bi kooku fi ne mag ñi nga xam ne dañoo gëm yàlla nekk ci jàkka ji waxtu nañu nekk ci dañuy yàq ñoom dañuy yàq seen waxtu maanaam ñoom duñ leen mën a xam la ñuy def mu'min bi itam noonu maanaam lii murit bi defit mënu koo xam ndax ak seegu fi noonu la demee léegi nag murit nag fa mu tàmbalee mooy sa yitte jëpp di jëmmi suñ borom moom ngay dàkk fi ne aljana sax du la tax di jaamu wala ragal sawara loolee maam Cheikh Ibrahima Fall mu baax mu waxoon mooy doxinu murid saadix mooy bëgg àjjana taxumaa ñëw fi sëñ bi ragal sawara it dégg nga taxuma fee ñëw man jëmmi sëñ bi rek laa bëgg te bëgg gi mu bëgg sëñ bi daa dugg ci bëgg gi mu bëgg yàlla maanaam yàlla lay wut kon murid foofa lay ne ndax àjjana bu fekkee moo la tax di jaamu tey bu suñu borom ne àjjana amutul bàyyi naa ko xam nga dootoo jaamati yow te maanaam nun ay jaam lañ yoo xam ne ñoo war a jaamu yàlla ngir ne mooy yàlla yàlla kenn du ko jaamu par intérêt moo tax ak murid di lu kawe kawe murid nag kon xéewal yi muy njëkk gis mooy fi mu ne da ngay gis ne yàlla boroom yërmande la loolu lu mat a bàyyi xel la boo gisee murid yi njëkk ya ak suufiyanke yi rek dañuy bari yërmande ndax yërmande suñu borom ji dañuy janlool wuute gaa ñi nga xam ne ñaari baat ñett yow ñu génne la ci diina ji maanaam jekk ci faat la rendi la def nit ñi ay camion man di leen sol ci camion dema leen sawar xam nga ñooñu yërmande seen yërmande bariwut maanaam murid nag mooy koo xam ne day gis ne suñu borom wa rahmati wasiat kulla shay la suñu borom wax suñu borom yërmandeem da amutub dayoo akub àpp na jëmmam ja mel ci màggaay noonu la yërmandeem toll kataba ala nafsihi rahma iblis ci moom fi ne am na ci kenn ci nit yàlla yi dama xamul ku mu doon Abul Yazid Bastami wala kenn neen dama ko mas a gis iblis xamal ko ne ko ah man de maa ngi yaakaar yërmande yàlla mu ne ko yow moom yërmande yàlla noo ko yaakaar yow iblis mu bon mi nga xam nu la dem nga ko
iblis ne ko suñ borom moo wax ne wa rahmati wasi'at kulla shay'in sama yërmaande xajoo na lépp te man shay'un ci la bokk shay mooy lépp rek dara. Cheikh Abul Yazid ne ko aaya bi yëmul foofu dafa wax ne fa sa aktubuha lilladina yattaquuna ñi may jox yërmaande ji mooy ñi ragal yàlla. iblis ne ko yow seetee googu ngay seetee sa jikko la ak sa melo waaye yàlla foofu la mu wax mooy ñii dinaa leen jox ci yërmaande ji waaye waxut kum ko fi xañ fi ne ginnaaw xañagu ko kenn nag man maa ngi ci yaakaar. xam nga suñ borom moom yërmaandeem jooju maanaam sëñ bi loolu yi xam nga su yónnante bi xaswatu Uhud nga gis jigéen joo xam ne doon wër doomam di ko wër ba jël ko taf ko ci boppam nee na yónnante bi daal ne ndax ndaw sii doomam jeeg ni mu ko wëree ci biir jaxasoo bi ba taf ko ci boppam ndax dana jël doomam ji di ko sànni ci xal ab taal ñu ne ko kii kay xalaatu ko mu ne leen lallaahu arhamu bi ibaadihi min haadihi bi waladiha yàlla ni mu yërëme jaam ñi moo raw ni ndaw si yërëme doomam ji. xam nga yow sa yaayi bopp sa ndey bu ñu la woon moo yore mbir yi nga xam ne moom ëllëg moo koy lijjanti xam nga kooko yow soo da ngay sant rek doo xalaat dara ëllëg te ka nga fay fekk moo nam la yërëme moo raw ni la sa ndey ji yërëme seetal yërëmande jooju rek. murit bi nag yërmaane jooji lay teg bëtam gis ne itam suñu borom jaam ñii ngay gis ni li tax ñoom duñ woyofal kenn mooy dañu xam ne jaam ñi njabootuk suñu borom lañ te suñu borom wax na ne wa laqad karramna bani aadama dafa teral doomu aadama yemut ci loolu mboolem kawnu bépp mu def ko muy liggéeyal doomu aadama saxara lakum ma fi samawati wa ma fi l ardi wa saxara lakumul fulka li tajriya fi lbaxri bi amrihi wa saxara lakumul anhaara wa saxara lakum alchamsa walqamara daa'ibayni wa saxara lakum alleyla wannahaara wa aataakum min kulli ma sa'altumuhu wa in ta'uddu nicmatallahi laa tuxsuha. jéeri jéeg géej géeg jant beeg fi ne loolu sax mënoon nañ cee dugg waaye day gën a gudd fi ne jant bii nii bu xëyul suba fay juróom-ñetti minute lañ ciy teg suuf si jaxasoo moom ndax jant bi mënuñu ko ñàkk. xam ngeen ne gàncax gi daa soxla maanaam jant bi dégg nga ngir mën a màgg jur gi lekk ci gàncax gi noonu nu di ci jëfandiku ci jur gi fi ne mboolem li di jëfandikoo lépp dama am sunu waajur boo xam ne wax ne amul kenn ci kaw suuf kuy jëfandikoo kuy dunde ay pikiir mbaa ay comprimé maanaam nee na ñëpp maanaam lii ñuy bay ci kaw suuf ak jur gii nii ak seeni soow rek lu lekk goo mën a gis ci loolu la bay ko jur gi bu fi maanaam gàncax gi bu fi jógee noonu lu jóge fi waxuma laak nag sedd bi nga xam ne moom suuf si daal di way moom bu jant bi demee nga xool géej gi ci misaal géej gi tey bu xëyoon suba fer ñiis moom waa jafe-jafe bu rëy daal di am ndax niir yi moom doo leen séenate xam nga ndax géej gi xam nga jant bi da ci tàmpe mu doon saxaar dem ca niir doon ndox nekk fa mooy li muy wër a ko waraat léeg-léeg mu sotti ko fenn xam nga loolu xéewalu taw googu yooyu yëpp na daal taxaw nag bu ko dee tàngoor ñëw fi beneen jafe-jafe indi fi boo xam ne kenn mënu ko lijjanti maanaam lenn lu mën a ñàkk ci kaw suuf ak ni ko suñu borom binde ak nii mu demee boobu ba léegi ba àdduna soo ba léegi nga xam ne soppi ko wut loolu dara gën a koy xéewal bokkut ak nag wetuk baatin gi nga xam ne mooy maanaam nun danoo wutale ak yeneen mala yi nga gis ci kaw suuf ruux gi mu def ci doomu aadama bokkut ak ruux yeneen mbindeef ruux googu da ko askan ci boppam wax ne wa nafaxtu fiihi min ruuxi moo tax kon xéewal yooyu noonu la demee ñaareel ba itam suñu borom xamal nu ci làmmiñ yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne jaam bi suñu borom xamal na ko yow duma la bàyyi mukk Seydina Daawuda alayhi salaam dégg naa suñu borom da ko ma sax ne ko law alima almudbiruuna anni kayfa intidaari lahum wa rifqi bihim wa shawqi ila tarki maasihim la maatu shawqan ilayya wa taqattaat awsaaluhum min mahabbati nee na gaa ñi ma wan ginnaaw féttirlu ñooñu bu ñu xamoon xaar gi ma leen di xaar
ak yërmaane ji ma leen ëmbal ak ñeewante gi ma leen ëmbal ak cofeel gi ma leen ëmbal buñ ko xamoon danañ rus ba faatu sax ngir kersa te maa ngi leen di xaar rek saa yu ñu dëppee ma nangul leen yonente bi nee na boo toogee ne ko suñu borom maa ngi lay jéggul nee na dana ci bég mbég moo xam ne mooy ëpp waa ji nga xam ne dafa yoroon ak lekkam ak naanam def ko ci gileem nekk ci digg mandig ma wàcc di faj aajo rek gileem gi daw mu wër mënta fexe ba gisati gileem gi mu wër ko ne fi ne mënta dox ba àgg ci fenn moom li muy def mooy toog faatu mu tëdd fi bërëb ne naa tëdd fi bu ma faatoo muy sama bàmmeel nee na jekkee ne xënat yem ci gileem gi ak lekk geeg naan gi mu bégg a bégg ba ne suñu borom yow sama jaam bi man sa borom maa ngi lay sant xam nga rasulullahi ne axta min shiddatil farax mbégte mopp nee na suñu borom nag mooy gën a bég saa yoo ñëwee yoo ne ko jéggal ma xam nga yow yaa ngi tooñ ñëw ne ko jéggal ma murid nag foofu lay ne ci gis suñu borom janloog moom nga xam ne xolam loolee lay janloon man na jëflante nag ak nit ñi ci zahir naa nga waaye xolam moom du teggiku bëtam du teggiku fa jëmm joojee nga xam ne fi la lépp bàyyi ko ànd gi nga ànd ak Sëñ Tuubaa rek moo la ko tawfeex xam nga mën ngaa jur di ma ko waxee di sappone sax jàmbar lañu waaye mën ngaa juddoo feneen doo xam sax Sëñ Tuubaa xam nga loolu moo tax ànd gi nga ànd ak Sëñ Tuubaa nii loolu yàlla la ko defal waajur yi nga am moo la ko tànnal bërëb bi nga juddoo Sénégal waxtaan naa ko daaw réew mu am solo la loo xam ne duñ ko bàyyi xel suñu borom Sëñ Tuubaa daa tànnal sëriñ bi bërëb bi mu feeñe tànnal ko waajur yi mu feeñe tànnal ko dégg nga bis bi sax bi mu feeñ ak jamono ji mu feeñ loolu nag bunt yu am solo la ci nga xam nun xéewal gi na am ay nit a ngi fii ci réew mi te xamuñu dara ci Sëñ Tuubaa am ñu sànku nag te alku nag ba di wax sax ab safaan ci sëñ bi xam nga ñooñu amuñu tawfeex sëñ Modou Racine Ndiaye daana wax baat bu am solo xam naa ko laa jeexale ko mooy sëñ bi moom daa tànn ak njabootam te loolu yow ma alastu la woon nee na suñu borom da ko xamal ne boobee ruux yi xam nga yàgg nañ fi suñu borom da leen a bind daje leen ci aalam boo xam ne moom la gaa yi tudde aalamul jabarut wax ak ñoom alastu bi rabbikum ñu tontu ñoom ruux yi nun ñëpp ñu tontu am ñu daal di gëm foofee am ñoo xam ne dañ leen a forcé ñu doog a gëm moo tax boo ñëwee fii ci àdduna bi ki gëmoon boobee te kenn forcé wu ko day gaaw a fàttaliku xam nga diine yii yëpp du dara lu may bëgg a fàttali ruux gi wa dakkir ngir mu fàttaliku loolee nga siñente woon ak suñu borom képp mooy diine gi ñu jëf yëpp loolu lay jariñ boo fàttalikoo nag delluwaat nga nag fa cosaan la suñ ju xamal ne si bëgg yu alayhi wa sallam ne ko maa ngi waaj a am lu may laaj waaye nag bu ma laajee rek gaawal tontu boo tontoo ki njëkk a tontu kooku lay jiital nee na waaye Sëñ Tuubaa itam su yónnante bi bëgg gi mu bëgg Sëñ Tuubaa moo tax mu déy ko moom suuf ne ko yow bu ma tontoo rek na nga gaaw tontu moo tax nee na yónnante bi bu ñu laajee moo njëkk a tontu suñu borom jiital ko defal ko lam ko defal lépp Sëñ Tuubaa itam moom it mu daal di tontu nee na bi mu tontoo ba noppi nag ba ñëpp tontu ñi gëm ak ñi nga xam ne dañ leen a forcé sunu borom wax yonent bi ne ko ginnaaw yaa njëkk a nangu tànnal sa ñooñ sa waa kër ak sa njaboot ak ñi ngay àndal nee na mu tànn ba noppi am bi yow yi tànn ba noppi sëñ bi nee na ñu wax ko ne ko yow tànnal sa waa kër nee na ñëpp jàpp ne damay dem fa kenn tànnagul ma tànn fa ne ma dugg ci biir li Rasulullaahi sallallaahu alayhi wa sallam tànn ma tànn ci yéen nga tànn ci ñoom xam nga bu tànnoon ci ñi nga xam ne kenn tànnagu leen ab yonent lay doon xam nga lii nag wax ju leer la te wér ci noonu loo xam ne amut jafe-jafe ci noonu waaw léegi nag moo tax danaa wax ne yéen xiyaarun min xiyaar ngeen ay tànneef ngeen ci biir yi tànneef ndax Rasulullaahi daa tànn mu tànnaat ci biir Rasulullaahi sallallaahu alayhi wa sallam tànn moo tax dangay gis koo xam ni day nekk fee suñu biir juddoo biir Touba te bokkul ci mbir mi xëy suba rek nga gis mu dellu feneen kenn du xam ci lu nekk nga gis koo xam ne feneen lay juddoo mbaa mu nekk fa nga gis xëy suba nga gis ko fii fan yi ndeysaan dama am mbokkum tale bi mbokk moo xam ne sax moom ab Gambie la xale bu góor la nii boo xam ni dèjà damaa jekk ci bëccëg gi rek mu ñëw ne ma ne Gambie laa xëyee déggul sax wolof bu baax nii
ne ma dafa diglu waxtaan wu ma defoon ci Sëñ Tuubaa yooyu yàlla def nag ci xol bi bëgg Sëñ Tuubaa goo xam ne kii man la nga xam ne moom bi mu ñëwee toog nañu lu ëpp waxtu wax ne mën noo communiquer muy jooy jooy yoo xam ne sëñ bi kii man la de ma mën Sëñ Tuubaa dama koo bëgg rek te yàlla tax ma laaj ko moom xaalis Sénégal bi keroog la ma sa ñëw Sénégal dana xaalis Sénégal bi sax xam ko ma ne ko mbaa gars yi duñu la nax ci yoon wi mu ne buñu ma naxeet baax na nga ne passagé bañ noppee daal di teguwaat ci yoon wi wuti gan wuti gan moo tax maanaam day am xol yoo xam ne foo mën a ne ñooñu ay murid lañ ñu bokkoon ci njabootu Sëñ Tuubaa bi faw ñu ñëw sëñ Saliou maa ngi wax nag yeneen léegi nag kon daal naa taxaw foofu jeexal rek nag Sëñ Tuubaa nag moom loolu moom beneen waxtaan la xam naa sëñ bi mooy jëm bi ba du gën a gudd léegi dana dugg ci laaj yi maanaam Sëñ Tuubaa nag moom diggam ak cant moom diggante bu am solo la te mooy tukkeem bii nii day tukki bu rëy te màgg suñu borom teg ko ci natt loo xam ni monsieur fu ko teg daanaka jëmmi doomu aadama xawut a xaj cim xel sëñ bi laa lay wax man Sëñ Tuubaa lim jànkonte wax dëgg yàlla bu gee suñu classe gi nga xam ne noonu dañuy gëstu Sëñ Tuubaa man boo juddoo ba léegi maa ngi ci jéem a gëstoo ko kii donte xaw ma lu bari ci sëñ bi waaye faw nga yéem ci Sëñ Tuubaa ci li mu dékku ak li mu mën a dékku ak li ko yàlla jaral loolu lu rëy rëy la tukki bii sëñ Abdou Lahad dara wax ne bis bi mu fi jógee di tukki keroog la nattu yi tàmbali te at mu ne bu fekkoon démb at mee fukk lañ ko teg bu déwénee dañ koy yokk ful ko ba muy ñaar fukk bu déwén jégee ñu fulaat ko ba muy fanweer noonu la suñu borom di doon jëflanteek moom ba nattu yi jeex suñu borom tàmbali di ko fay waaye moom it noonu la ko doon fayee xam nga suñu borom moom day buur bu màgg boo xam ne bu fayee mu ëpp waaye bu fayoo it mu ëpp waaw yàlla dogal nee na muy jëflanteek moom ren jii lu mu ko jox bu déwénee da koy ful joxaat ko loolee lu na toll bu déwén jégee mu fulaat loolu lépp joxaat ko bi mu agsee ci njëréem nag daana ko sant cantuk boppam bi mu agsee njëréem nag la wax ne man de li ma suñu borom fay ci sama tukki bii kawe na sama njort ba tax na maa ngi sàkku képp koo xam ne sama mbég sa mbéga bis bii bu agsee nga di ma ci sant la yàlla maanaam bis boo xam ne yàlla rek lañ ci sant loolu yaa xawma ko ci kaw suuf feneen bisub sant yàlla loolu ci sëriñ bi lañ ko njëkk a xamee may yi ko suñu borom may nag ca tukki ba loolu moom weneen waxtaan lay doon ndax moom suñu borom moom li ko Sëñ Tuubaa wax dëgg yàlla li ko yàlla jaral wax dëgg yàlla te daa toogul nii rek yàlla jekkee may ko daa jëf lépp lu jëf di may rek fi ne tey moom yelloo na ko daa jëf jeexal léppam ci suñu borom desulu ca dara daana wax ne buñ demee yomal xiyaam de foofee la ñuy xamee ne suñu borom ba ma koy jaamoo maanaam jaamu gi day waruma ci waaye moom bi may fay naxuma te suñu borom daa gëmut ne la wut lépp lu waay defit di nga ko gis moo tax nag xéewal yooyu nag da ko njëkk a tàmbalee sant fi ne boo duggee ci xaside yi xeetu cant gu ne da nga koy gis Sëñ Tuubaa mooy santkat bi gën a màgg moom ci santkat yi léeg-léeg nga gis xeeti santin yoo xam ne day wax ne mboolem ko mas a sant cant googee mu sant lu toll ne cant googee maa ngi koy sant yàlla ashkuruhu shukra jamii shakirin wali siwa naxwiya saaqal kafirin shakartuhu shukra jamii shakirin bil qalbi taarikan li dikri nafirin shukru baat boobu di jëfandikoo léeg-léeg mu jëfandikoo baatu xamd ahmaduhu xamda jamii alxummadi ala nabiyi almuntaqa muhammadi ahmaduhu xamda jamii alxaamidin wali siwaaya saaqa durral jaaxidin xamidtu xamda alxaamidin al aana bil qalbi xaaliqal wara mawlaana nga xam ne mboolem cantu gaa yi jiitoon yëpp da nga gis mu sant ko léeg-léeg sant mu waxidoon yi lay sant ashkuruhu shukra alladina waxadu wa abadu wa axlasu musrasadu ashkuruhu shukra alladina amanu wa aminu min alchaqa wa amanu mooy cantu ñi gëm yàlla nu siinu cant doy rek ak la ñuy bari kenn ku ne sa cant lam lu ne toll maa ngi koy sant suñu borom tabaaraka wa taala léeg-léeg mu dugg ci santu ñi bëgg yàlla ashkuruhu shukra al muhibbina maa wa bin nabi liya munaaya jamaa ashkuruhu shukra muhibbin
lam yara qattu siwaahu wa siwaahu lan yura nga xam ne cantu ki bëgg yàlla nga xam ne gisut lu may yàlla nee na cant googu mboolem ñi mel noonu seenu cant maa ngi sant cant gu toll noonu léeg-léeg mu sant cantuk waasilun mooy ñi nga xam ne dañu àgg ci suñu borom dëgg-dëgg àgg ashkuruhu dëhra shukural waasilin al aarifina bil hudal muwaasilin ashkuruhu shukra alladina wasalu wa li yaqulu kulla ma uhasin ñi àgg ci yàlla dëgg-dëgg àgg ak nuñ mën a toll seen xeeti cant yëpp maa ngi koy sant suñu borom léeg-léeg shukrul fii na lay sant ashkuru shukural ashaasil ghaarifin nawaytu shukrahu shukura man araf bi rabbihi wa min fuyudihi garaf cantug ñi xam yàlla dëgg-dëgg xam léeg-léeg cantug ñi nga xam ne nag mooy mushaahiduun yi ñi nga xam ne ñoom ñoo janloog jëmmi suñu borom ji te seen bët du xef du raf ci janloog jëmmi suñu borom ji tabaaraka wa taala nga xam ne gis ñu leneen jëpp ñu ne sax leneen am na ashkuruhu wa lam yazal dayyaana shukra alladina shahadu iyaana léeg-léeg cantum nag ñi naan ba màndi ci leeri suñu borom yi la ak leeri turi suñu borom yi ak géeji suñu borom yi ashkuruhu shukra alladina sharibu min azbihi wa lil jinaani qurribu léeg-léeg cant gi da koy wutal ab lim shakartu rabbi adada al araadi maa alsamawati maa al araadi mboolem suuf si niñ toll ak xeeti suuf yi am yëpp lu di toll ci cant maa ngi koy sant suñu borom asamaan yi itam noonu mboolem xeeti asamaan yi am yëpp ak lu di toll mboolem xeeti araad yi itam yi nga xam ne moo taq ci jëmm yi ashkuruhu mil as-samaa wal ardi suuf seeg asamaan sax ñu duy ko ba mu fees ci cant maa ngi cant gu dool noonu di ko jox suñu borom tabaaraka wa taala lillahi hamdi kulla shahrin wa sana weer wu ne itam ak at mu ne itam maa ngi koy duy ba mu fees dell ak cant di ko jox suñu borom tabaaraka wa taala shakartuhu bi adadil ajraami wa adadil araadi bi ixtiraami mboolem jëmm ju ne léng rek ak fu mu ko mën a doone ci kawnu bi maanaam jëmm jooju ak na mu toll ci cant maa ngi koy def cant gu toll noonu di ko jox suñu borom xam nga loolu ci bërëb yëpp itam shakartuhu inda dawil kufraani fu mu nekk rek sant la ashkuruhu bil xarakaati wa sukun ba àgg nag ci wax ne kulliyati shakiratun lillahi maanaam sama lépp daa maasee di sant suñu borom tabaaraka wa taala foofee nag cant yooyu yëpp mu sant ko te loolu nag taxul nag mu jot dëgg-dëgg cant gi mu bëgg moo tax mu ne képp koo xam ne sama mbég sa mbéga maa ngi sàkku ci yow dégg nga bis bii buñ ci àggatee nga di ma santale suñu borom tabaaraka wa taala nee nag képp koo xam ne yaa ngi ma ciy santale suñu borom buñ demee yowmal xiyaam day li ma suñu borom fay ci tukki bi du la ump xam nga loolu lu am solo la nun demoon ci tukki ba demoon fenn maanaam te man loolu ban noo ump ak lu nun ca mos rek moom lu mu toll rek moom baax na xam nga bu ko dee kon loolu moo indi bisu màggal Tuuba mën nañu taxaw foofu wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu alhamdulillahi rabbil alamin sëriñ ngi sant lool wax dëgg yàlla kàddu yi am na solo lool te itam mboolem li ñu doon séentu ci waxtaan wi am nañ ci lu ko sunu njort ñu ngi naan sunu borom gën laa sàmm te dëgëral la bu baax a baax ci barke sëriñ Tuubaa ngi sant lool wax dëgg yàlla xam naa dañuy dugg ci biir question yi rek waaye balaa loolu ñu def résumé bu ndaw rek ci biir loolu muy mel ni lu nu mën a jukkee ci thème bi ñu ko joxoon mooy lan mooy dëgg-dëgg sant yàlla liñ ci war a mën a jàpp rek mooy loolu mu wax ba mu xaajee sant yi ñetti xeeti xaaj lii dëgg-dëgg sant yàlla kon mooy santub xol kon cant googu mel na ni mooy l'essentiel bi nga xam ne moom lañ ko joxoon kon ñu ngi sant bu baax. question bu njëkk bi kii nee na mi ngi rafetlu bu baax say waxtaan yi ngay def nee na da koy topp bu baax itam nee na moom nag li muy laaj dafa am waajuram boo xam ni nee na dafa am waajuram boo xam ne lu mu wax rek da ciy teg yàlla ak nàngam masalaan yàlla ak sëriñ Fallou mbaa yàlla ak nàngam
muy laaj nag ba xam loolu bokkaale yàlla sunu borom subhanahu wa taala la wala déet. waaw laaj boobu laaj bu am solo la loolu moom yàlla ak sëriñ bi loolu moom gaa ñi dañ koy wax bu baax wax dëgg la léegi nag ndax loolu bokkaale la am déet loolu moom du bokkaale wax dëgg la ndax bu doon loolu alxuraan moom moo fees dell ak ci bokkaale dama yàlla jégal kon ndax allahu wa rasuluhu moom fi seet nga gis ko ci alxuraan fi mu ne suñu borom bi muy wax topp gi ñu koy topp dafa wax ne wa atihu llaha wa rasula dégg nga loolu la wax ngëm yàlla sax dafa wax ne alladina ya ayuha alladina amanu dégg nga aminu billahi wa rasulihi yàlla akub yonanteem jaayante sax dafa wax ne inna alladina yubaayi'unaka innama yubaayi'una allaha maanaam saxaaba yi dañoo toog fi kanam yonante bi di jaayanteeg moom yonante bi jël loxoom teg ci seen kaw loxo mooy leen yéen yàlla ngeen di jaayanteel aaya boobu bu wàcciwutoon ci alxuraan fi ne ñëpp ku ko wax ñun la shirk ngay wax inna alladina yubaayi'unaka innama bëggu tëkk annama innama yubaayi'una allaha yadullahi fawqa aydihim waxutu aydikum yonante bi bokk ci wax di kenn mënu ko lijjanti moom léegi nag murit bi moom bu xasee xam ne Sëñ Tuubaa jaamub yàlla Sëñ Fallu Mbakke mu baax moomee jaamub yàlla la yooyu noonu mënu ko génne ci diine ji xam nga sirku yombut rasulullah sax bi mu fiy jógee waxoon na ne ragaluma ci yéen ngeen bokkaale yàlla sama ginnaaw li may ragal kay mooy adduna wut si leen ngeen di ko xëccoo kon baat yooyu nun dañ koy wax waaye jubluwuñ ci maanaam lenn loo xam ni maanaam dana tekki ak bokkaale te loolu bu fekkee bokkaal la rek kon alxuraan moom nu yàlla jégal kon moom faadanu bi xarbi min allaahi wa rasulihi dégg nga shaaqullaha wa rasulahu innama waliyukumullahu wa rasuluhu dégg nga wa man yaxruj min baytihi muhaajiran ila llaahi wa rasulihi looy def rek day mel ne yàlla nga koy def ak yonanteem nga xam ne yonante bi day mel da cee bokk booy gàddaay ci yàlla rek xam nga war a jëm waaye teewut mu ne ak yonante bi sallallahu alayhi wa sallam dégg nga bu ngeen demee ba xëccoo ci mbir atte ba neen ko dem laaji ko suñu borom waaye ak yonante bi xam nga loolu lépp day dem fa rudduhu ilallahi war rasuli dégg nga ba ci joxe sax walaw annahum radu ma aatahum allahu wa rasuluhu wa qaalu xasbuna allahu sa yuutina allahu min fadlihi wa rasuluhu wallahu wa rasuluhu axaqu an yurduhu maanaam foofu xam nga suñu borom mooy joxe waaye yonente bi daa mel day joxe xam nga loolu nag am na leneen lu koy lijjanti loo xam ne dama bañ mu gën a gudd waaye xam nga dafa am lu ñu tuddee borom xam bi dañ koy tuddee nidaamu sababiya lu mat a xam la mooy ci dëgg-dëgg yàlla mooy def lépp waaye dafa am ay jaarwaay ci alxuraan dañuy gis suñu borom léeg-léeg mu wax nu ne yàlla mooy rey ku faatu dégg nga wax ne allahu yatawaffa lanfusa xiina mawtiha ku faatu rek yàlla la rey waaye léeg-léeg mu ne qul yatawaffakum malakul mawti moo leen faat nga xam day mel ne yàlla day faat malakul mawti di faat te fekk ñaari faat amul ci xam nga kenn rek mooy faat foofu ci dëgg-dëgg yàllaay def mbir mi waaye daa am ay jaaruwaay yoo xam ne boo ko askanee ci jaaruwaay bii taxul nga génn ci diine ji ndax xam nga ne ci dëgg-dëgg kee koy def boo ko askanee ko makka itam génnoo ci diine ji am na lu gën a rëy loolu lépp fi mu ne suñu borom wax na ci alxuraan ne allahu xaaliqu kulli shay lépp yàlla koy sàkk moo sàkk lépp mooy bind sayidna isa gis nañ ko mu wax ne anniya axluqu lakum baat bu rëy ngi noonu donte bi isnihi nangam la ca teg waaye anniya axluqu lakum mooy ma sàkkal leen bindal leen créer te loolu suñu borom moo ko nettali te waxut ne jafe-jafe la fi mu ne léeg-léeg mu ne suñu borom mooy kilifa gi fa llaahu huwal wali waaye léeg-léeg mu ne innama waliyukumullahu wa rasuluhu dugal ci yonente bi léeg-léeg mu ne yàlla rek mooy rey mooy dundal inna la nahnu nuhyi wa numiitu waaye léeg-léeg nga gis mu ne man qatala nafsan bi gayri nafsin aw fasadin fi l ardi fa ka annama qatala annaasa jamian wa man ahyaaha fa ka annama ahya annaasa jamian nga xam day mel ne am na ñeneen ñuy reyee ka faat loolu nag nidaamu sababi yëpp moo koy tekki te mooy ca cosaan yàllaay def lépp waaye mbir mu ne da ko wural ay jaaruwaay ki sabab mbir moomee boo ko askanee sabab bii te génnewu la ci diine ji
boo ko askanee borom sabab yi itam dégg nga génnewula ci maanaam loolu def nga tawhid bi leer nañ nun murid yëpp na xam ne ne sëñ bi moom jaamu bi yàlla wa inna ni abdun li rabbi bañ xamee loolu nag ci lañ mucc ci sirk moom sëñ bi génnañ ci bu yàgg te moom jegewunu sëñ Tuubaa wax ne lam yan xo ni nu mu ko waxee kufrun wala fusuuq du noonu la maanaam baydu bi ba nga xam nga wax ne kufrun wala fusuuq yooyu moom yàlla musal nañ ci bu baax a baax ak kéefër wala shirk wala caay-caay yooyu yëpp moom nañ mucc nañ ci bu yàgg insha allahu taala donte nag murid léeg-léeg nga gis sama waa ji ku mel ne man koo xam la muy wax maanaam moom da ënt ak sagom xam nga kooku desu ko topp wala koo xam ne mbégte mopp mii yonte bi doon wax ci jaam bi moo ko dab al faraxu billahi taala mas naa jëlee waxtaan bu gudd ci jumaay Tuubaa maanaam loolu day am maanaam mbégte mu ëpp ci xol baat boo bëgg a wax xeeb ko lépp tuuti ci yow nga bëgg a wax lu rëy doo am loo wax nga wax baat yoo xam ne moom ñëpp naan yow moom soo ay sawar nga jëm tax li nga wax loolu nag la yonte bi waxoon rek axtaa min shiddatil farax yonte bi waaje ne suñu borom yow sama jaam bi man sa yàlla xam nga baat boobu dara gën ko rëy waaye yonte bi da wax ne li tax mu juum mooy mbégte mu ëpp farax boobu nag day dal murid yi ak ñiy jàng ñiy def zikr bu bari loolu nag ku ko musul nga xam doo tudd yàlla wala yazkuruna allaha illa qalilan doo mën a xam li ñuy wax bismillah jërëjëf kii nee na gannaaw bi mu la ñaanalee gudd fan gu ànd ak wér tey laaj ana looy wax ñi nga xam ni ñooy laaj dalilu màggalu Touba ci biir alxuraan ak sunna. màggal Touba kay loolu màggal gan koy màggal loolu mooy dëgg-dëgg sunna si yonte bi sallallahu alayhi wa sallam ndax sant yàlla moom doo ma ne bokkul ci sunna si yonte bi sallallahu alayhi wa sallam li ma fi wax ci ay nusuus lépp ak i texte yi tegtale sant yàlla loolu ci dalilu màggal lay tànn mënoon nañ ko itam ci misaal yonente bi mas naa génn bis ci imam muslim moo ko nettali fii ci saxiixu muslim nee na bi mu génnee gis gaa ñi toog di tudd yàlla def ab kuréel dégg nga xaraja ala xalqatin gaa yi dañoo kuréel comme ni ngeen kuréel xasida yi noonu lañ kuréel ne mu ne leen maa ajlasakum yéen lu leen tax a kuréel nii ñu ne ko jalas naa nadu llaha wa nahmaduhu fii dañ fee kuréel dégg nga di sant yàlla ak di ko ñaan ci lim nu xéewale sa jëmm ji yow yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ala ma hadana li diinihi wa man na alayna bika xéewalu sa jëmm ji ak diine jim nu jox moo tax nu toog fii di sant yàlla yonente bi ne leen ma ajlasakum illa dalik loolu rek moo leen fi tax a toog ñu ne ko waaw loolu de moo leen fi tax a toog sant yàlla daal ci sa jëmm ji munu xéewale ak diine ji nga xam ne moom la nu gindi nee na yonte bi ne leen xam nga da leen a giñ loo ndax ci dëgg-dëgg loolu moo leen fi taxal giñ la ma da leen a giñ loo yonte bi teg leen man li tax ma leen di giñ loo du jéegéen dama leen di tuumaal waaye jibril damaa fekk fee ma ne xibaar ma ne sunu borom kat mi ngi yu baahi bikumul malaayika mi ngi puukare ci digg malaayika ya di leen wax ne xool leen sama jaam ñi di leen di puukare mooy mbég suñu borom daa bég ci yéen bay wax malaayika yëpp leen yéen nag xool leen nag ñi jaam ñu mel nii xam ngeen ne ak gaa ñu mel nii loolu lañ def Touba dañ fa daje rek di sant yàlla ci xéewal yi muy xéewale sëñ Touba ak jëmmi sëñ Touba ji jox yi gëm nu ko jox ak diine ju am solo ji nga xam ne moom la ñu jàngal muy diine ju tege ci yërmaande ak jàmm dëppoog la fi yonte bi bàyyi woon ëpp di yeesut loolu jar na sant sëñ bi loolu benn la ci tegtale ak lan maanaam lañ fay def Sëñ Fallu Mbakke da wax ne mooy niñ koy màggale mooy jàng alxuraan tudd yàlla ci xeet tudd yëpp jàng xasiida te xasiida mooy dégg nga ñaan la ak istigfaar ak salaatu al nabi ak tagg yàlla ak tagg yonente bi ak sant ko loolu Sëñ Fallu leen ci lañ koy màggale ak lan ak jokku mbokk ak siyaare gaa yu baax ya ca kaw suuf ak ya ca biir suuf ak yi demee noonu lii nag lenn lu ci nit mën a wedd ci diine amul xam nga loo ci wedd rek mën laa génne yow sa ci diine ji loolu nag wutal ko bis mënu ko xaraamal yonente bi masjidu Quba daana def samedi bu ne mu dem fa julli fa ñaar rakka loolu Ibnu Hajar al Asqalaani ci Fathul Baari nee na maanaam wutal gi mu ko wutal bis muy bisu samedi te bu demee di fa def jëf ji loolu tegtal na loolu maanaam jaamu yàlla mënees na ko wutal jamono ak bërëb ak waxtu am na yeneen tegtal yu bare yoo xam ne
yàlla bu mu nu gën a guddal ci misaal yahuud yi xam nga yonente bi da leen a fekk Makka Madina al Munawwara ñu am bis boo xam ne dañ ko daa fonk di ko woor yonente bi laaj leen ñu ne ko bis bii ci la suñu borom labale woon Firawna xettali Muusa ak ñoñam ñi di ci sant yàlla nag ci xéewal googee mënu xéewale woon ca bis boobee yonente bi ne leen fa ana axaqu bi Muusa minkum Muusa maa leen ci gën a yay yonente bi daa tàmbali di woor bis boobu fa saamahu wa amara bi siyaami loolu mi ngi ci Buxaari mu di ko woor digal ne ku ko mën ci jullit ñi dee ko def ndax nun noo leen gën a yay ci Muusa xam nga xéewal ga ci benn jamono la amoon te du at mu ne mu am te cant gii ci yonente bi sant itam at mu ne la koy def te bis yi mu koy def mën naa wuuteeg bis ba mu amee woon ak jamono jooja loolu mooy xéewal bu amee ci jamono itam mooy Sëñ Tuubaa suñu borom xéewalee sëñ bi mën nañ koy sant at mu ne ci wutal ko jamono loolu ak yeneen yi demee noonu yëpp mënees na cee am na yeneen i mbir. jërëjëf kii nee na ban wuute moo am diggante alhamdu ak wa shukru nee na ndax day gis ci mbindum Sëriñ Tuubaa lu bari ñaari mu boole. ñaari baat yi moom wuute nañ tuuti xamdu ci misaal dee su ko wax doomu aadama ci li ëpp shukru moom des na ko wax doomu aadama des na ko wax dégg nga maanaam sunu borom. sukkur li ci ëpp ci xéewal yi la jëm xamdu nag moo gën a xóot xamdu moom la suñu borom tàmbalee alquran xam nga alhamdu lillahi rabbil alamina moo gën a xóot loolu lii rek moo xaw wute bi xam naa gaa yi ñu dolli ci bismillah kii nee na day laaj ba xam ci islaam ngoro ak jigéen am na durée bu ko islaam wutal. ngoro de amut diire waaye nag lu mu gën a gaaw de moo ci gën ndax maanaam lii gone yi xewal nga xam ne moom ànd bu kenn xamul fu mu jëm xam nga loolu moom bari na bere maanaam ngoro xam nga moom li ci ne mooy fii moom li xaw nii léegi kenn xamul lu mu doon nga xam ne moom dañuy génn yéen fu ngeen génn jëm kenn xamu ko fi ne ngoro moom du dara lu may yow nga dem seeti soxna si te boo ko seetee ay waajuram ñëpp dañ fay ne nga waxtaan ak ay waajuram ngir ñu may la ko loolu mooy ngoro mooy dem nga ngay dem seeti ko di ko ñaan yi loolu nag mën ngaa waxtaan ak moom ci moom waaye fa ngay waxtaan ak moom bu leen wéet bu dee néeg it da ngeen ubbi bunt bi ubbi dindi rido bi ndax wéet lañu bañ xam nga léegi itam waxtaan woowu jëru muy gudd bi seen ngeen di waxtaan loolu xam nga digle wuñ ko waxtaan gis lañ bëgg nga gis ko ba xam ne kii kat dégg nga maanaam bëgg nga ko mu bëgg la te jàpp nga ne mën ngeen a ànd may ne la itam foofu rek la may nga xool xar kanam bi ak loxo yi nii waaye bul xool leneen léegi nag nga dem ñaan ay waajuram xam nga loolu jërul mu yàgg xam nga loolu moom mën naa am ci fukki fan daanaka mi nga moo tax amatub diir waaye nag gàttal gi moo ci gën ndax génn bu kenn xamul fu mu jëme loolu xam nga moom jërëjëf kii nee na cantaakoon nan la war a mel. cantaakoon waaw. cantaakoon mooy li ñu doon waxtaan rek mooy koo xam ni maanaam la muy njëkk ràññi ko mooy du doon ab jàmbatkat ab santkat du doon du jàmbat lépp lu ñëw rek day gis wetu xéewal gi ci biir mbir moomee ndax mbir lu mu metti lu mu jafe-jafe am na wetu xéewal waaw nattu yeeg yëpp rek da ci gis wetu xéewal loolu mooy la ci jiitu léegi nag foo ko fekk itam ku bëgg yàlla lay doon koo xam ni jëfam yëpp maanaam da ci jéem a sàkku ngërëmul yàlla foo ko fekk itam day yéene ñëpp jàmm day bëgg ñëpp itam ndax day xam ne ñii jaami yàlla lañ ni ma ko waxoon léegi xolam kiy joxe xéwal yi rek lay jan loolu mooy ab santkat. jërëjëf kii nee na bayit bi nga xam ne moom la Sëriñ Tuubaa indi ci biir bax-baxaa da bëgg ku ko ci dimbali muy kafaytani xëyxa ba ma tajax-jaxaa mina layaali fa shakartu ba jaxaa bay du man bay di ndax ñi mën naa cee dugg xam nga bax-baxaa moom daa mel ne xasit ak jihaad la ci géej gi it la ko defee lam fa jànkoonteel nag ci ay nattu loolee ci lay sant suñu borom tabaaraka wa taala bu ma jumul sëñ Maodo. jërëjëf kii nee na xasit ak asiinu jamatan wal kaafu wa raau li raa i wal baa i
wa huwal baa wa huwal baa waraaw wa raa nee na maanaa boobu ak ni ko sëriñ bi tëgge noonu. waaw loolu nag xeetu sant yi ci lay tab bi Sëriñ Tuubaa xam nga lu ne sant na yàlla santkat bi gën a mag moom mooy Cheikh Ahmadou Bamba radiyallaahu anhu xam nga maanaam xeetu wayin woowu ci funoon dégg nga balaax yi ci la bokk ak muhassinaat yi badiiya yi nga xam ne xeetu tëggin la boo xam ne man yaakaar naa la ko jiitu xawma amoon nañu ko ñu ko jiitoom déet mooy xaraf yi ci lay wax li mu bëgg a wax as siinu mu'jabatan mooy siin soo xam ne dañ ko tomb ci kaw wal kaafu mooy kaaf nga teg ci raa xam nga loolu mooy sukuru li raa i wal baa yi raa ak baa mooy rabbu mooy sukkur gi cant gi maa ngi koy sant ar rabbu muy sunu borom tabaaraka wa taala ar rabbu moom i nag wa huwal baa u war raawu baa ak raa mooy albarru mooy ku baax ki nga xam ne tey mbaax yëpp ci moom la daje moom sunu borom noonu nag la defee xasida ga ba mu jeex xasida gu yéemu te yéeme. alhamdulilah jërëjëf. kii ne ndax ñi nga xam ne dañuy ñaan wax ni yal na la sëriñ bi defal nangam ndax loolu mënees na koo wax wala déet. waaw loolu mooy li ma doon wax léegi rek xam nga maanaam yow sa xarit bii nii léeg-léeg nga ne sëñ Baba fan yi dëkk bi naqari na 1000 francs de bon nga dimbali ma ci wala 5000 dimbali ma ci 5000 wala 1000 francs léeg-léeg nga ñaan ko sa baay léeg-léeg nga ñaan ko sa yaay dégg nga ginnaaw sañ ngaa ñaan sëñ Baba 1000 francs mu wër la 1000 francs yi moom moomu ko yàllaa ko wër sëgale ndax alal jëpp yàllaa ko moom sëñ Tuubaa li ko yàlla jox daa bari xéewalam yooyu ko yàlla jox ci lañ koy ñaan mu mayaat nu ci xam nga loolu dara nekku ci loolu maanaam du dugal mu ko ci sirk leen nag am na ci ngir ma xam nga boo waxee nii dem rek mën a jàpp ne waaye ci saxiixu imam muslim Rabiatu bnu Kaab al Aslami ab saxaabi la dafa bokkoon ci ñi doon wattu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam di ko garde ba aaya bi wàcc mooy wallahu yaasimuka min annaasi yonente bi yërlu ci xayma bi ne ko mën ngeen a dem ndax yàlla aar na ma foofee nag Rabia yonente bi dane ko salni mooy riwaayatu Abu Daawuda salni mooy ñaan ma Rabiatu bnu Kaab ne ko asaluka loolu mi ngi ci muslim asaluka murafaqataka fil jannati mooy maa ngi lay ñaan ëllëg ca aljana nu bokk fa dëkk maa yow foo nekk ma nekk fa asaluka baat bu rëy nga noonu yonte bi lay waxal yonte bi wax ko ne ko yow ci sirka ne nangam déet dana ko a'inni ala dalika bi kasrati sujud dimbalee ma ci di naafila gu bari Rabia xam na ne yonte bi du yàlla jaamu bi yàlla la moo tax lu mu mën a wax ci yonte bi may maag nangam yonte bi sax moo ne ko sal nii loolu moo gën a leer moom mooy riwaayatu Abu Daawud sal nii mooy ñaan ma loolu gars yi duñ ko waxtaane xam naa ne waaye loolu buñ ko doon wax lu bari rek ñoo xam ne kon loolu jafe-jafe nekku ci mooy Sëriñ Tuubaa maanaam ab sabab la ci sabab yi sabab bu dëgër nag te am solo ci asbaab yi moo tax li ñuy sàkku ci moom ak li ñuy def loolu mën noo génne ci diina ji donte nag li gën a maanaam murit bu ne moom war nay sàmm Sëriñ Tuubaa daan wax ne moytu leen yàq sama dara ndax ne xam ne ngeen lu ñuy yàqe sama dara mooy nga jóge fi man am lu ñuy xebat ci yow bépp baat boo xam ne boo ko waxee mën naa tax nit xebat sëriñ bi mbaa mu wax ci moom lu mu wërta wax moytul baat booba yow boo nekkee ci kii waxal ci li ñëpp wax rek ñaan moom yàlla képp lañ koy def ñaanal yàlla léegi asbaab yi nga teg ko fi suuf léegi nag boo duggee ca barabu Sëriñ Tuubaa ba yàgg moom kese nga ne ko sëñ bi maanaam ñaanal ma sun borom xam nga loolu kenn ayewu ko xanaa ñaanal ma sun borom mu dimbali ma ci nangam loolu boo koy def mu daal la ko jox ndax barab boobu rawdatun min riyaadil janna la waaw qablu imma rawdatun min riyaad aw xufratun min xufarit dërub àjjana la ci dëri àjjana yi àjjana suñu borom waxoon na ne ku fa ne saraax loo ma laaj ma jox la ko lahum ma yashaa'uuna fiiha moo tax foofu moom loo fa laaj yàlla jox la ko waaw bërëbu Sëriñ Tuubaa boobee mooy dër bu naat la ci dëri àjjana yi ab dog la ci àjjana foofu nag boo fa jaaree moo tax bul màggali mukk dem di wër ci mbedd yooyu rek da ngay jëkkee foofee ci sëñ ba siyaar ko dégg nga mi ko sëñ jërëjëf avant dernière bi kii day laaj xam naa tontu nga ko ba noppi sax mu ne mboolem xeetu cant yi ban moo ci ëpp doole xeetu cant yi waaw nee na cant xol moo maa ngi doon wax nag maanaam xawaasul xawaas seenu cant xol la jërëjëf dernière question bi kii nee na day gis weeru safar bu teroo
Baay Faal yi ni nuy soñ nga xam ne dañuy liggéey di miiras seen bopp di joxe seen alal màggal bu yegsee itam ñu jël seen alal yëpp def ko ci nee na lan mooy meloo Baay Faal ak lan mooy dëgg-dëgg Baay Faal. Baay Faal de mooy koo xam daa sey ci bëgg kooku mooy Baay Faal koo xam ne moom daa sey ci bëgg maa ne bëggatul leneen lu may yàlla moo tax Baay Faal nag yombut ndax Baay Faal mooy dëgg-dëgg ab murit te Sëñ Bay Jaxate wax na ne murit dëgg yombul la yombay nga wax ne man ab murit laa te doo ab murit murit dëgg day dee te déegul asal li dee metti metti jotul ak murit ginnaaw dee moom mu gën a metti ak murit xam nga moo tax xamal murit ko moom yombut Baay Faal nag te dëgg-dëgg cosaan la moom mooy anamuk tërbiya ak Sëñ Tuubaa googee mu daa tërbiya nga xam ne dañuy dëddu adduna te daraja seen daraja dañ koy sippi te waxtu wu ne dañuy nekk ci ndigalul sëriñ bi duñ ko génn mukk dëkk itam ci jaamu yàlla ak tudd ko ak tudd yàlla loolee nag ka ca ne mooy murid saadex moom boo xam ne xëy na maam Cheikh Ibrahima Fall day jëmm joo xam ne suñu borom a ko terale maanaam melo woowu ñu askoon ko ci moom waaye mboolem ñi sëñ ba njëkkoon a yar ci melo tërbiye googee ci lañ nekkoon kookee nag mooy koo xam ne mën naa jekki-jekki mboolem li mu am ci kaw suuf mu joxe ko addiye Sëñ Tuubaa dellu ci sero loolu moom ba léegi wax dëgg yàlla suñu mbokki Baay Faal rek ci la des waaye nag lii nag du Baay Faal kese ñëpp koy def murit yëpp nag ñooy kii ci màggal gi moom murit yëpp a ci taxaw mi ngoog